sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. يا أئمة شيخي انظري لنا بعاص المحضر والتحتفي بنصرة تأتي لنا بصبر. ba tey ñu ngi ci téere boobu ñuy wax Laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñu ngir lan li nga xam ne làmboon na ko ci ay ngëneel ak ay njëriñ yu baree bari yoo xam ne am na ko ci képp koo xam ne bëgg nga sa diina maanaam leer ci yow. démb ñu ngi xemoon ci booy bëgg na nga bëgg ngir yàlla, sooy bañ na nga bañ ngir yàlla, sooy mere na nga mere ngir yàlla, ngay digle lu baax di tere loo xam ne maanaam luñ sib la. foofu lañ xemoon. tey ñu war a dalee ci bàkkaar yi nga xam ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi, bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne yàlla gën a bañ la te mooy fen. tey foofu la ñuy dalee. waaye téere bi borom Laxdari nee na wa yaxaramu dana xaraam mu kalaf alkasibu fen wal xiibatu ak jëw wa namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy wal xojbu ak yéem jëf wa riyaaw ak ngistal wa sumaatu ak ndéggatal wala xasadu ak kañaan wal buxdu ak nay wa ruxyatul fadli alal xayri ak xool batam gënal ci keneen wal xamsu ak regeju wal lamsu ak piisu wal xabasu ak fontu wa soxriyatu ak reetaan wa sinna ak njaalo wa nasru ak xool illa ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen wa talassu ak bànneexu bi kalaami ay ci ay waxam wa akalu amwaali naasi ak lekk alal nit ñi bi xarit bi nafsin tuuru teye bakkan wa akalu ak lekk bi safaati ci rëmm aw bi dina wala ci dina. bon ci loolu tey foofu la ñu dalee. mu ne wa yaxaramu dana haram ali ci mu kalab alkasibu fen. alquran wax na ne waylun lil mukasibin, xurumbugal ñeel na fenkat yi. fen yàlla nañ ci yàlla musal. fen mooy bàkkaar bi gën a rëy wala bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy muy fen te yomb nag lool. fen dafay mabbu jëf ju baax, yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yàlla tabaxal ko xur woo xam ne maanaam mu nga ca safara te préparé luñ ko kenn lu fenkat yi. moo tax benn waaye dafa ñëw ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi mu tuubee na ko man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu tuubee mu ne ko nag yi ñuy tere yëpp mënuma ko bàyyi, dama bëggoon nga tere ma ci benn. mu ne ko boo demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko boo demee bàyyil fen. bam demee bi mu ko teree fen, su waree naan sàngara bu demee ba xelam nekk ci sàngara mu bëgg naan sàngara, mu xelaat ne bu naanee sàngara bu ñëwee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko ne ko ndax tey naan nga sàngara, bu ne ko déedéet dafay fen. mu bàyyi sàngara. mu dem ba xelaat njaaloo bëgg njaaloo, mu xelaat ne bu njaaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax tey njaaloo nga, su ne ko déedéet dafay fen te dana am kersa pour wax ko na ko njaaloo na. mu bàyyi njaaloo. mu xelaat sàcc, mu xelaat ne bu sàccee bu taxawee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko laaj ne ko ndax sàcc nga, bu ne ko déedéet dana fen te tere na ko fen te am na kersa pour wax ko na ko sàcc na. mu bàyyi maanaam sàcc. noonu la toppee jëf yëpp ba mu jigi mën a tuccee def benn. mu dal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ya rasulullah yow de benn rek nga ma tere te benn bi nga ma tere maanaam dàqal na ma mboolem loo xam ne waroon na ko def, tax na ma bàyyi yëpp. ba ndeke fen daal ndeke boo bàyyee fen daal ndeke ku ko bàyyi rek jikko yu bon yëpp mën na la ko dàqal. waaye fekk nit kaa ngay fen mën a fen rek maanaam lu mënta def amut. yàlla na yàlla musal ci fen. loolu tax yàlla pareel ko xur woo xam ne ca safara te pareel ko kenn lu fenkat yi. wal xiibatu ak jëw ndaw lu bari ci jamono ji. jëw moo gën a bon te léegi moo gën a yomb. ndax jëw yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam
boo demee ci benn téere bu ñuy wax Durratun Nasihin ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis benn soxna soo xam ne dafa njool ci kaw bi mu ñëwee ci kër yonent bi bay génn mu ne Aïssa ne yaa rasul maanaam Aïssa ne kii moo gudd maanaam kii daal moo njool yonent bi gestu ko na ko gaawal nga loocu li nga wax jëw yi loocu ko mu ne Aïssa dal di loocu benn lumbu wu ñu ko dal di génn mu ne ko yaa rasulullah man waxuma dara di am na si boo xam ne Aïssa la am na boo xam ne Fatima la waaye bii ma la yàbba demee ci Durratun Nasihin danga ko fekk mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko Aïssa na ko man waxuma dara di kii dafa njool ma ne kii dafa njool mu ne ko waaw loolu mooy jëw mu ne ko bu fekkoon ne danga ne dafa njool te njoolut loolu mooy buxtaan mu ne bii dafa am ñaari maanaam bii dafa am ñaari bàkkaar bi am ñetti bàkkaar bi nga xam ne maanaam dangaa wax nit ki dara te fekk la nga ko wax mu nekk ci moom loolu moom la ñuy firee jëw mu ne jëw boobu nag ñaari bàkkaar rek la am mooy bàkkaarab ki nga xam ne moom nga tooñ ak bàkkaarab maanaam yàlla mi nga xam ne moo la ko tere pour nga def ko boo koy jéggalu dangay dem ci ki nga xam ne moom nga tooñ nga jéggalu ko moom jëw bi nga ko jëwoon yaa ngi dégg ba pare wëlbatiku jéggalu sa borom bi tabaraka wa taala te tuub ko te bul ko defati mu ne ko buxtaan nag mooy jëw boo xam ne dangaa ñëw fekk nga waxal borom nit ki loo xam ne maanaam du dëgg danga ko sosal mu ne boobu dafa am ñetti bàkkaar mu ne bàkkaar bu njëkk bi mooy boo koy tuub da nga dem ba ci ki nga xam ne moom nga tooñoon maanaam nga jéggalu ko fexe seen diggante yiwén nga ne ko nga balu ko àq wax ko li nga waxoon mu baxal la ba pare nga wëlbati ko demaat ci mboola man ko doon waxee wala ca kan ko doon waxee nga ne le man ka dama waroon fen waxuma woon dëgg li ma waroon wax ba sos rek la woon ba ñoom xam ko nga wëlbati ko nag jéggalu sa borom bi te tuub bàkkaar boo tubul ko defat kon bii ñetti jëw dafa am ñetti yooyu la am moom itam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko bon jëw dafa bokk ci yi nga xam ne alquran sax ñëw na ci tere ko ma aqi maytan fa karihtumuhu wattaqula inna allaha tawwabun rahim mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na maanaam di lekk yàpp moromam yàpp mbokkam mu dee maanaam sa mbokk mu dee ba pare nga jël paaka dagg ci yàppoo di ko lekk xam nga kenn bëggul ko bakkan yëpp bëgg sip loolu mu ne bon nag wattaqu na ngeen ragal yàlla inna allaha naka yàlla tawaabun rahimun mooy aji nangu tuub te mooy ki nga xam ne mooy yërmande amul kenn koo xam ne bëgg ngaa jël sa mbokk mu faatu nga jël paaka di dagg ci yàppoo de ko lekk mu ne jëw nag noonu la mel bon nag fa karihtumuhu kenn bëgg ko kon nag na ngeen ragal yàlla te tuub ndax yàlla mooy ki nga xam ne mooy yërëm yàlla nañu yàlla boole ci ñum yërëm bi ci des mooy lan bon jëwa ngoog yàlla nañ ci yàlla musal bi ci des mooy lan mooy namima mooy rambaaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa yadxulu di dugg aljana ñu ne ko kan ya rasulullah mu ne namimatun wala namamatun rambaaj du dugg aljana rambaaj mooy lan mooy nga fekk ay jaami yàlla nit yoo xam ne nii nga fexe ba jaar ci seen diggante jaxase leen bañ yàqu loolu rambaaj la yàlla nañ ci yàlla musal moo tax yonent yàlla noon bi nga xamee ne jël na gaalam googu yettuloo nañ ko gaalam gi ci xisa bu gàtt ba mu jël ñaar yépp dugal ci biir gaal gi na leen nag gaal gi nag fekk ba mooy teeree may kenn mu sëy ci biir gaal gi bi mu waxee loolu maanaam bi nga xamee ne yàlla dogal na mu wax loolu xaj moom mënta muñ sëy bu yonent yàlla noon demee ci bopp gaal gale rek xaj moom itam commencé di sëy ak maanaam moromu xajam mus dal di départ foofu dal dem ci yonent yàlla noon na ko yaa ngi nii kat terewoon nga ku sëy ci gaal gi waaye xaj moom mu ngi sëy yonent yàlla noon dal di ñëw ba ci xaj ni ko da ngeen doon sëy ñu ne ko déedéet mu dee la demat ñaareelu yoon bi
ñii sëyati muus dellu demati ci yonent yàlla noon na ko yaa ngi nii tere nga sëy te ñi ngay sëyaat yonent yàlla noon ñëwaat ñaareelu yoon fekk leen encore mu laaj leen ndax da ngeen doon sëy ñu ne ko déedéet mu ne bu fekkee ne da ngeen doon sëy di ma ko nëbbu yal na leen yàlla taqale ba ma tekki sama bët ba mu demee ñi sëyaat rek dal di taqaloo muus dal di ñëw wax ko yonent yàlla noon dal di ñëw fekk xaj ak moroomu xajam ñi ngi taqaloo waaye lam ca teg mooy ne yàlla na yàlla gàcceel ñi nga xam ne it dañoo topp ci bopp mbindeef fi rek da jaxase moo tax moom it gàcce googu ci la muus moom itam jëlee ba buy sëy moom itam di nga ko foo tollu rek dégg yuuxum yi ba nga xam ne moom itam weer gam weeroon xaj maanaam ci di ko feeñal di jaxase loola ci la ko yàlla weeree moom itam ba fu muus toll buy sëy rek foo tollu dégg yuuxum yi moo tax doomu aadama it fekk yaa ngi dugg ci boppi mbindeef yi da leen jaxase da wuññi seeni sutura yow itam yàlla dana wuññi sa sutura fii ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla na ci yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rambaaj du dugg aljana bi ci des mooy lan mooy rëy mooy yàlla rek ko jagoo koo xam ne da nga yaakaar ne lépp rek yow la gis sa bopp ku dul yow keneen baaxul dëgg-dëgg yàlla loolu yàlla na yàlla musal ci loolu waa ndax rëy mooy waral lu bëree nga di ko def te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man tawaadon lillahi rafa'allahu lahu képp ku wàcce sa bopp rek man tawaadon lillahi rafa'allahu lahu képp ku wàcce sa bopp yàlla yëkkati la waaye ku yëkkati sa bopp rek yàlla wàcce la mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne doomu aadama bu ci nekk maanaam jël nañ benn ceen lonk ko ci sa mbagg yaa ngi dégg takk ko ci asamaani juróom-ñaar jël beneen ceen takk ko ci sa mbagg maanaam lonk ko ci maanaam ci suufu juróom-ñaar bu fekkee ne yow dangaa wàcce sa bopp ñu yëkkati ceen gi nga xam ne moo dem ci asamaani juróom-ñaar ñëpp gis la bu fekkee ne dangaa maanaam yëkkati sa bopp nag ñu yëkkati wàcce ceen gi nga xam ne moo nekk ci suufu juróom-ñaar yàlla nëbbu la ba kenn du feeñ ba du too feeñ nëbbu sañ ba du too feeñ maanaam ku yëkkati sa bopp daal yàlla wàcce la waaye ku wàcce sa bopp yàlla yëkkati la dégg nga mu ne ak bi ci des mooy lan wala xoj bu ak yéem jëf mooy nit koo xam ne maanaam loo def rek yéem ko waaw nit ki lu mu def da ko war a xeeb parce que loolu mooy tax nga mën a dem ci kanam waaye bu fekkee ne loo def yéem ko loolu wala yaa bi la yàlla nañ ci yàlla musal xam nga bu njëkk maanaam lu jiitu lislaam di ñëw ba ci suñ maam aadama maanaam jamono jooju kuraan génnee sarax li nga daan génnee ci sarax danga ko daan teg ci mbedd mi boo ko tegee ci mbedd mi bu ko safara lakkee ña xam ne yàlla nangu na ko bu fekkee ne safara lakkul ko ñi bàyyee la ko ña xam ne yàlla nangu ko waaw mooy nit ki fekk mu ngay jëfit na fexe jëfam jooju safara lakk ko li ma bëgg wax mooy safara lakk ko mooy jëf ji bul ko gisati bul fa nekkati bon safara lakk na ko waaye fekk yaa ngi jëf ji nekk ci sa xol bi daa iman li nga defoon démb diw maa ko defal nangam diw maa ko defal nangam diw maa ko defal nangam waxtaan ba ma waxtaan fii démb koy xaw naal na rey démb koy nangam ba ma waxee nangam yàlla na yàlla musal ci loolu dafay mel ni jëf ji nga jëf rek dafa tegee ci sa kanam ba léegi mënta dem waaye bu demoon rek nga fàtte ko ñeneen ñoo koy nettali waaye yow doo ko nettali waaw ñeneen ñoo koy gis waaye doo ko gis moo tax ñu baax ñi buñ defee lu baax rek lañ defoon fàtte nañ ko waaw waaye duñ toppaan mukk ci lañ defoon maanaam mu nekk ci seen kanam fekk yaa mbir maa ngi nekk ci sa kanam rek baal xel ne man demagut yàlla nangoogut ko waaye bu ko yàlla nangoon rek nga fàtte ko waaw yéem jëf wari yaaw ak ngistal am na ci ñoo xam ne buñ demee ci ngistal mooy lan mooy am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ci mboolo boo laajoon ñaari junne fukki junne mën nañ ko joxe ci mboolo waaye boo génnoon yow dem ci seen kër na ko benn junne laa soxla pour benn ordonnance mënuñ la koy jox lu tax loolu parce que mën nañuy joxe pour ngistal waaye mënuñuy joxe pour li wàcci laahi taala maanaam masalan koo xam ne boo amoon ordonnance fukki junne maanaam boo amoon ordonnance am ñaari junne wala benn junne boo demee seen kër boo leen laajee na leen dama amoon soxla si ordonnance am junne duñ la ko mën a jox waaye bu ngeen daje woon tey ci mbooloo nga laaj fukki junne nga laaj ko ci mbooloo mën nañu fukki junne yooyu joxe loolu mooy ngistal wala sax ñu jox la ba pare nga dem sax ñu jox la ci biir
maanaam nga dem sa fekk leen ci biir kër gi ñu mën laa jox fukki junni na xam waaye fukki junni yooyu dañuy bëgg yow nga di ko nettali foo toll wala bu fekkee ne mënoo yow di nettali la nga xam ne moom lañ la joxoon wala ñoom ñi koy nettali diw maa ko defaloon nangam maa ko defaloon nangam diw maa ko defaloon nangam maa ko defaloon nangam kon loolu wax jooju bon jëf jooju yàlla taxul ngay jëf bon gistal moo tax ngay def bu ëllëgee nag yowmal qiyaam bu ñëpp teewee ñi nga xam ne nii maanaam dañ doon gistalu bu ñëwee ci seen kanam borom bi yàlla di fay jëf yi léegi na lañ yéen lu ngeen di taxaw ñu ne ñeen kat dañuy xaar pour jëf joo xam ne baax na joo xam ne defoon nañ ko yàlla na leen ko yéen ka seen jëf yi fayekoon ngeen ko ci àdduna ndax la ngeen doon jëf bëggu leen ci woon lu ñu tudd ko feeñal ko te tuddoon nañ ko ci àdduna feeñal ko te àllaaxira mu leen fi dara yàlla nañ ci yàlla musal dégg nga mu ne ak lan wa sumatu ak ndéggatal mooy lan mooy koo xam ne yaa ngi ci biir nii bi waaye li ngay wax bëgg nga ñu ci biti dégg ko yow daal looy def daal bëgg nga di ñëpp dégg ko rek moom itam ci xeeti njistali la bokk waaw looy def daal bëgg nga ñëpp dégg ko rek waaw da ngay gis sax fi ne ñoo xam ne dañuy jël sax xaalis fi ne joxam ñu ñuy jox ci média bi jox leen xaalis ngir lan ngir ñiy feeñal seen mbir ngir ñi feeñal seen mbir rek li nga wax ju baax am na si ñoo xam ne xam nañ ko waaw li ñuy def yëpp yàlla taxul ñuy def waaye pour ñu dégg ta rek moo tax ñuy def dégg nga kon def te yàlla tax mooy jëf ju sell yàlla ñu ko yàlla man loo dégg nga wala xasadu ak kañaan bii nag moo gën a garaaw kañaan moo gën a garaaw te léegi moo gën a yaatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxasadu laa yusul mu ne kañaan borom bu nekk sang mukk moom kañaan mu del waxaat ne iyaakum xasadu maa ngi leen di moytundikuloo alxasadu kañaan iyaakum alxasadu maa ngi leen di moytuloo kañaan fa innal xasada yaxkulu xasanaati kama tanqulu naar ndax kat jëf ju maanaam kañaan dafay lekk jëf ju rafet comme ni safar di lekk mat wala añaan léegi añaan garaaw na lool añaan na dafa am ñetti maratib moom it dafa am ñetti taxawaay mooy añaan nga nit ki ba lim am maanaam na ko ñàkk ma jot ko benn añaan a ngoog beneen añaan bi mooy lim am kat mënuma koy jot waaye moom na ko ñàkk yaa ngi dégg nga wax ji baax benn bi na ko ñàkk ma jot ko benn bi naa ci jot moom mu ñàkk ko benn bi na ñun ñaar ñëpp nañ ko bokk ñàkk donte moom du ko jëriñ du ko jëriñ ñun ñaar ñëpp nañ ko bokk ñàkk wa min sharri hasidin iza hasad wata alquran ne qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin iza waqab wa min sharri nafasati fil uqad waaye lam ca teg wa min sharri hasidin iza hasad wax na kañaanam dafa mat ci yow yàlla nañ ci yàlla musal dégg nga kon añaan baaxut ku bëgg a nekk sanga na nga moytu añaan te kañaan borom dafa mel ni dafay mel ni borom dafa déclarer yàlla guerre ndax yàlla dafay dogal ci nit ki nga ne lim dogal ci moom yàlla lu tax nga di ko dogal lim dogal ci moom yàlla te yàlla ko dogal te it kañaan dafay sénaal yi mu ne kañaan li ci gën a garaaw mooy li muy indi mooy daf lay soril yàlla soril la yërmande yàlla dégg nga maanaam ba pare jegeel la maanaam safara dafa lay soril yàlla soril la yërmande yàlla ba pare jegeel la safara moom kañaan te boo seetloo kañaan rek safara la parce que kañaan nit ki dafay di avancer yow soxol bi di ci tàng di dagg yaa ngi lakk sa bopp kañaan lu garaaw la kañaan dafa métti yàlla na ci yàlla musal bi ci des mooy lan wal buxdu ak nay ñu ne garab la goo xam ne mu nga ci biir safara banqaas yi moom la tasaare ñu nga ko nay baaxut yàlla nañ ci yàlla musal nay baaxut de waaw nay yàlla nañ ci yàlla musal moom nay waaw kañaan la lu bona bon la moom nay parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama ñaari malaaka ñoo koy wër bii mu ngi ci ndagab càmmoñam maanaam ñoo ko bii mu ngi ci côté ndeyjooram bu fekkee ne yàlla lim am yàlla da koy joxe te yàlla tax mu ne bu boobaa malaaka yi dañ naan yow sama borom utalal waa ji maanaam mun xalëf maanaam muy ñëw ci xalëf bi waxuma sax mu ñëw tàgg waaye na ñëwee xalëf moo tax foo fekkee kuy joxe rek du ñàkk waaw mu ne bu fekkee ne nag maanaam waa ji moom bu amee du joxe maanaam kooku dañ naan yow yàlla kii kat du joxe kat li nga ko waroon a jox téye ko mum sikkan waaw bon kii dafay malaaka mi day ñaan yàlla ñi téye ko malaaka mi nag nga xam ne yaa ngi joxe day ñaan yàlla di la jox di nga ko bon joxe képp tayit
doomu aadama bu ci nekk yàlla dafay def ci sa mbagg mi loo xam ne saa boo joxee li nekk ci tënk bi maam li nekk ci mbagg mi dal di wàcc waaye li ci tënk bi fekk yaa ngi ko téere li ci mbagg mi du wàcc ah kon yàlla na yàlla musal ci nay garab la goo xam ne mu nga sax ci a safara banqaas yi moom la tasaare ci nga ko ku nay rek foofu ngay mujj safara ci ngay mujj yàlla nañ ci yàlla musal nga maa ngi seetaan benn kii boo xam ne ni waa ji dem hôpital waa ji dem hôpital ba pare ñi bind te lu wér la hôpital ñi bindal ko maanaam war a jënd ticket pour 1000 francs mu ne moom amul 1000 francs yu mu jëndee ticket ah te saag bi mu ngi ko duy xaalis ba mu fees del yaakaar naa gis ngeen ko mu ngi ko duy xaalis ba mu fees del ci loolu far yàlla dogal mu génn àdduna bi gaa yi xoolee saagam bi ah maanaam liñ ci fekk ci ay xaalis kenn xam mu toll ay 1000 francs ki 2000 ak ki téeméer 1000 francs 2000 liñ ci tong lu néew ne compte nañ ci lu mat 700 000 francs compte nañ ko ci liñ compte gu moom ak la des waaw ba pare nag ñu lay laaj benn 1000 francs pour nga jënd ticket pour ñu xool sa yaram nga ne yow amuloo jëla jëndee ticket ba ban bi nga toog ci nga génn àdduna yàlla na yàlla musal ci loolu xam nga kooku nay baaxuñ sa bopp fa nga njëkk rey yàlla na yàlla musal ci nay dégg nga wa ru'yatul fadli ak xool ba tam nga ne xalal xayri ci keneen mooy loo xam ne ni yow ku nekk rek nga ne maa ko gën waaw lu ñu wax da nga ne jekku ci di ci man la jekk waaw xam nga iblis dara yàqalu ko lu ana xayru minhu koo xam ne nekk nga bëkk nigawal gën a ñeent fukki junne at ah jihaad nga juróom ñeent fukki junne at jiite malaaka kuréel bi yu ne ñeent fukki junne at di nga ko waaye benn bis rek di nga ko rëy yàqal la ci lan yàqal la maanaam xool bëtam nga nel ci kan ci yonent yàlla Adama fi ko yàlla waxee na ko bi yàlla waxee ne yéen malaaka yi usjudoo li Adama ñu ne fasajudoo ila iblis abba wastakbar dafa bañ ngir lan ngir rëy waaye xool lan ana xayru minhu kii maa ko gën ci loo ko gënee mu ne xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin man dañ maa bind man ci safara moom ñi bind ko ci maanaam ban kon maa ko gën kooku ci lañ dajjee mboolem garaat yu xam maanaam ci lañ ko dajjee ci benn waxtu ci benn temps ci la yàlla dajjee mboolem garaatam kon yàlla nañu yàlla musal ci loolu dégg nga man ku bañ a bokk ak ba demee sax ci benn téere dafay wax ne bu ëllëgee dañuy wax ne ana ñi nga xam ne dañoo réyoon ñu ne ñu ngi nii mu ne kaay leen nga ànd ak iblis dugg waaw ana ñu daan gistalu kaay leen nga ànd ak dugg noonu lañ koy toppee waaw dégg nga su ko defee xool bëtam nga dal ci keneen luñ yëkkati nga foog ne yow yaa ci gën diw maa ko gën xeeb xaskanam doya dal ko boo xamee ci moom lu baax sa loo ko waaye lu bon la moom ngay nettali ngir rek bëgg yow noo ko kowee yàlla nañ ci yàlla musal ci loolu loolu du juk ci luy jukkoy julit mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax laa yuminu ahadakum hatta yuhiba li aqihi maa yuhiba li nafsihi kenn du gëm yàlla pour li nga bëggal sa bopp mu ngay bëggal sa mbokkam julit bon xool bëtam ngëneel ci kenn yaakaar na yaa ko gën boo ko defee rek nit julit bi daa pour mu mat julit war naa heure bu nekk rek comme dajere yaakaar ne yow yaa ko gën waaw comme dajere yaakaar ne yow ndax yow sa sikki bopp yi xam nga ko te sikki waa ji xamuloo ko bon xamuloo waa ji sa bàyyi boo demee ci benn téere bàyyi rul adab bàyyi mu nga naan rumbu siitim rey ne axbaru wala aqasmu billahi abrawullah mu ne bëri na borom ñaari sagar yoo xam ne ñi ngi puuseer tilim lool rek toog benn soxna ñëw nuyu si ko fekk yàlla am ko woon benn baar bu nekk ci seen koñ bi keroog moom la teewlu mu gis baar bi góor ñi jigéen ñaa ngi dugg di génn ba ñu xëy xam soxna si ñëw nuyu ko rek mu dal ci waa baar boobu waaye ñii ñoo bon ndekki ñii li lañ fi nekkee ñii ñoo bon ñii ndekki lu bon li lañ fi nekkee commencé di wax mu xaar ba guddi jot lañ daan gis gisatu dara mu ngi dem maanaam mu lañ daan gis gisatu dara daal di dem ci sëñ daara bi na ko man de li ma daan def naa waaye gisuma dara mu ko waxoon naa la tooñ lay bañ de mu xalaat kum tooñ ba xalaat ne moom daal benn jigéen moo fa ñëw mu nettalil ko waa baar bi mu doon wax naan ñi ñoo bon mu ne ko yow kay xam nga ki nga tooñ ñooñu rek nga mën a dem ñu baal la mu daal dem ci borom baar bi ne ko man de dama bëggoon jéggalu ndax dama am lu ma wax ci yéen ba tax na sama lumière bi ma daan gisee ñu coupé ko kooku ne ko man de lan la mu wax ko li mu koy wax mu ne ko man na mënuma laa baal te du ne danga fi am ñetti fan yu itam jaay sàngara ba mu toogee ci place bi ñetti fan di jaay sàngara
di nga ko ba ci suur bu njëkk ba suur benn premier suur bi deuxième suur ba ci troisième suur bi mu ne ko waaw lii lañ waxante woon di kaay nag léegi ma yeewi la mu ne ko dama lay laaj ndax bi nga fi ñëwee sa suur bu njëkk ndax sa ñaareelu bis bi ndax gis ña ngi jaan njëkk bu njëkk sàngara ndax gisaat nga leen fi mu ne ko déedéet mu ne ko sa ñaareelu fan bi ndax ñi nga jaayoon sa ñetteelu fan bi ndax gisaat nga leen mu ne déedéet mu ne ko sa ñetteelu fan bi ñi nga jaay boo fi toogaatoon at boo ko fi toogaatoon mu ne du tax nga gisaat kopp koo jaay dootu fi ñëwaat mu ne ko yàlla daf laa def wëlliwu ndeyjoor ngay defet ci ndeyjoor mu feeñal la man mu def ma wëlliwu càmmoñ kanaa xamoon ne man sama baar bi képp ku fi naanee sàngara ci ngay doxee bàyyi sàngara maanaam ku fi naan sàngara dootoo naan sàngara ci ngay doxee bàyyi sàngara yow ngay liggéey may liggéey nga di maqas ko defee waa koñ ba yëpp naan ay sëñ daara bi nga xam ne moo nekkoon fii kat gars yi naan ko naan tey mu ngi fii di jaay sàngara yàlla doog a jël maanaam maqaamam delluwaat ko maqaamam kon di nga ko tooñ wurut kon daal waroxayatul fadli xool ba tëngal xala xari ci keneen di nga ko kon yàlla nañ ci yàlla musal ba ci des mooy lan wal xamsu ak régeju yooyu yëpp ci xeeti jëw la wal lamsu ak piisu yooyu yëpp xeeti jëw la mooy yooyu yëpp xeeti jëw la wal xabasu ak foxantu maanaam loolu dugg rek ne dugal ca fox loolu yàlla nañ ci yàlla musal baaxal wax soxreetu ak reetaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ne moytu leen di ree ju bëri sax ci boppam mu ne dafay wowal xol waaye reetaan mooy sa mbokkam jullit xam lu ko métti nga ne ñëw kooku loolu moom lu ko dal loolu yaakaar naa bëri na loolu dégg nga fi ne dañ lay sosal sax mooma la nga am problème bi ci des mooy lan wa sinna ak njaalo moom itam yàlla nañ ci yàlla musal bëri lool ñu ne dañ ko defal sax ay barab yoo xam ne ci la nit ñi dem dafa njaaloo yàlla nañ ci yàlla musal wa nasru ak xool ilaa añ na bee ci jëm ci jàmbur bu jigéen watala susu ak bànneexu bi kallaamee ci yoo xam ne moom la dara fi ne jël sa téléphone sax di bànneexu di bànneexu ci woo nit di ci bànneexu sax dañ la ko tere parce que yooyu yëpp mooy andi la ca des rek waaw mooy andi la ca des rek boo defee yooyu yëpp yàlla nañ ci yàlla musal wa akkalu amwaali naas ak lekk xalali nit ñi bi xarit ci bi na sikkuru tey bakkan loolu moom moo fee dellu fi ne ci adduna bi waaw fexe ba nax la lekk sa xaalis ci lu dëgg yàlla nañ ci yàlla musal waaye loolu yëpp koy def da ngaa yaakaaru na ëllëg nañu fayee ko rek waaw ndax boo lay misaal na la àllaaxira bëy wi am béjjën di mbëkk bëy wi amut béjjën buñ demee ba àllaaxira yàlla dana saxal bëy wi amoon béjjën bi amutoon béjjën danañ ko saxalal béjjën mu fayu ci bëy wi amutoon béjjën du dara yow mi xam pexe rek di nax gaa yi di lekk seen xaalis bu ëllëgee da nga am pexe da leen ko def rek ba liggéey gaa yi danañ fay te fa ñuy fayee ji du fekk nga am benn dërëm ñu nga ko ba liggéey sa jëf ju baax yépp da nga ko fayee bor toog bokk ci way muflisoon way perte yi yàlla nañ ci yàlla musal nga ko wa akkalu amwaali naas yi ak lekk àll li ñi fi xarit ci biñ naf siñ pour tey bakkan wa akkalu ak lekk bi safaati ci rëmm moo xam avocat la boo jël moo xam procès boo teg la ngir nax nit ñi yëpp di ci lekk aw bi diine wala ngay def ci diina loolu yëpp maanaam loolu yëpp rëmm la maanaam soo ma joxee nangam ma defal la nangam soo ma joxee nangam ma defal la nangam yooyu yëpp ci xeetu dóor la yàlla nañ ci yàlla musal kon mu ngi bëgg a gudd mu ngi bëgg ci mokkalaf alkasi bu fende wal xibatu ak jëw war namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy wal xoj bu ak yéem jëf war yaawa ak ngistal wal samaatu ak ndéggatal wala xasudu ak kañaan yi yëpp xaraam na ci mukkalaf de wal buxda ak nay war xoyitul fadali ak xol batum nga nel al xëri ci kanam de war xoyitul fadali ak xol batum nga nel al xëri ci kanam de wal xamsu ak regeju wal lamsu ak piisu wal xabasu ak fontu waaw soxoriyatu ak reetaan wasina ak njaalo wana turu ak tool ila ajnabiyati jam ci jàmbur bu jigéen watala susu ak bànneexu bi kalaame ak ci yoo xam ne de wa akalu amwaali naasi ak lekkal li nit ñi bi xarit bi naf sin tuuru teeg bakkan wa akalu ak lekk bi safaati ci rëmm aw bi diine wala ci diine